Salam alaikum, ma ngi nuyu ñepp di ziar ñepp di bégué ñepp di len ziar bu baaxa baaxa baax. Man ma ngi tuddu Tianar Dieye, di doomu Sénégal, doomu Dakar, nek doomu Medina yaro fa juddo fa yaro fa. Yeah, nek ben talibé rek hein. Série ci idole la ñëk jouer. Waaw, mais avant idole don nekkon na ci biñu nekké gëna nekk xalé gëna don nañu nekk ci ay troupe di répéter di dem di jouer di ay spectacle di def taay ay cassette mom won di tourner yoyu et tout, mais boudé série ci idole la ñëk jouer comme série. Wa mu nekk nak ben ki bo xam dama ko yag bëgg parce que dafa am yenn soit yenn quartier yo xamni bo fi juddo donc da ngay ar da fay téla nek ci yow quoi donc da ngay téla gis tour bi ñi ngi fi woon bobu temps xam nga donc da ngay ñëw après boku bu féké lo bëgg rek da ngay téla dem intégrer ci tour bi xam nga nek fa commencer répéter dem di jang théâtre et tout donc mu nekkon lo xam depuis xalé dama ko bëgg donc ma nekkon don ko suivre yeah. Wow, trio bi dafa doy war trio bi bon dafa naturel mën nga ne yalla moko def quoi surtout bo xolé man sama digënté ak taf ak guj donc dafa nek lo xamanteni dafa ñew naturellement affaire bi yomu ñu ba paré yalla def aussi tafa nek nit ko xamni dafa am talent donc jouer ak mom dafa yombu c'est la même chose c'est que talent bi mi yor dafa doy war donc mu nek ño xamanteni boy jouer ak ñom da ngay nek à l'aise donc parce que voilà da ngay xamni ñi dañu am talent lo lañ jox lo lañ lay dello aussi donc lolu mo tax lolu moy doley trio bi ak doley taf ak guj lolu la quoi lu bari mën na wax lu bari parce que bu ñëk mën nga wax né bo ñi la xam bari wul mais ak bi nga commencé jouer idole mën nga né aduna ñoo la xam légui voilà amna yokute bu reey ci kwallu bobu am nga ay xamé yu gëna yokku gëna bari xam nga donc lolu rek changement la quoi non amuguma soxna man sama passion yar la man dama bëgg ay yar voilà dama yar lepp presque la yar donc lolu dal nek na lo xamni presque sama temps ci la koy passer dama bëgg ay yar ay xar ay lepp la yar en lepp wa wa ana dog bima am de du ci idole mais ci wéru koor gi la won tafak guj premier épisode je pense que bi tafa bi adam ci di xex ak ñun séquence bo biñ koy tourner bi gaay tégué caméra yi et tout donc dafa amone ben moment bo xamne dafa nekkon ci ben étage am donc bimu gisé bureau yi comprendreul quoi mu daw sepp fek ñun dañuy tourner fek période bobu tafa mi ngi xatarayu pour djema songu adam te gisuko legi maman bi mi ngi yuxu nan dedet te ko histoire baxul mu len xex te ko dedet lolu baxul xana woru len adam ci bimu wacce tafa siggi xol ko gis punkal tafa daw mer bi di yuxu nan mi ngi daw wa yaay mi donc ñun ñep dañu mujjé dag tournage bi après tok di rétan xam nga après diko expliquer que ni mama non non du deugantan tournage la quoi awma sen fay parce que pour soy def ben liguey am nit yo xamni gis nañ la ci diko rafetlu di la ci bégué di la wo di jël sen crédit di la wo di la jéma bëgg gis donc ñooñu amulo sen fay donc li ngay mën rek moy di len remercier di len ñaanal di len bëggé bu baaxa baax di len wax ñuñ la bëggé rek yow ñuko raw nga len bëggé tin di ñaan ñi nga xamanteni ñoy fan su guji ak ñu abonné quoi ñu gëna abonné gaay bu ñu tayal abonné ñuy abonné parce que lool dina nekk lu ñu neex trop parce que bi taxana rek gëdd sax gis ngeen man mako neexal affaire bi gis nañu yegg na bu baaxa baax mais bëgg nañu mu gëna yéeg bëgg nañu mu gëna yéeg kon gaay nañ ci jàppale maximum gaay abonné ñu xam ñun ñoom lañ fi nekkal
lu len bëgg rek mo ñu taxa jox donc nañ ci japp ñu abonné bu baaxa baaxa baax man la gudja bi di journaliste sportif fi ci wess info samay diplôme moma duggal wess info c'est que xam nga liñuy wax seytane waxul deug way yak na xel ku ci melni tafa sama non bu bon bobu moy wër di wax nan ay sama nijaay moma duggal wess info branlo moma fi indi te man dama jang ba wacce ñew indi samay diplôme non non ndax jamono joju mom buñu waxé deug rek tayal tax gu gisul dara lu dun mbeugélam donc bobu gisuma ko dul asso gumna texna même kumay conseiller sax sama tante buma dan conseiller pour ma moytu asso daw mok dawma ci baye xel parce que bobu asso rek la gis instant bobu asso asso ki kala bo ñew ko jambu do taggo asso depuis quand la ñew sa kër taggo depuis tay parce que japp na la ko nak japp na la moy waxu lan kon ki sa dara la eh sa yon nek su yay fay loyer c'est moi qui paye c'est chez moi mon dama gënt wala lan asso ya wax man ni mo so gënt tu t'assois et puis c'est tout pour venir rire sa affaire la yow yay kan eh xola asso eh nan la te jël sa gënt sou may wax dama lay ray de depuis quand man may wax tay nga nopp yow yay jam yow ma tay asso yow man ngay fayeli yay kan yow sa wax ju bari ji ay dañuy sey nañu tak ma yakare ma don tak takatuma takatuma nan la yow yay kan amu ndariñ doro xexo soto atewo lan la xolal bu ma indi ben problème ci sort de chez moi merci asso da nga do fola lan asso yow ya nek ni bu indi problème non asso yow ya bon yow la nga don jouer kon yow la nga don jouer lol sa yon nek ci bu ko lidjanti ok lan mo na indi sama keur sa lan la lo beug non laisse tomber amou si tu n'as plus rien à dire tu sors de chez moi damay guen sa keur asso vas-y parce que suma guenou lay sa keur do def dara dina def erreur bu reey muso ko def te do def dara asso dina la wax ben affaire du ñepp lañuy def li mu diglen xamuloma sors de chez moi asso tu finiras mal billahi wallahi asso yow xamo sa ki ngo sekhal vas-y metti wona torop nga bëgg nit dem bakoy wajja tak bis nga ñew découvrir ni ben fidelul nga bettu ko ñaarel ba mu toroxal la dakh la mu nekkon affaire bu metti période bobu non nga dama am yo xamanteni mën nga ne leçon la té ben yoon la lay dal ci life comme jëlati jigen mom jox ko confiance bobu dof ci mom gëm ko dem do hésiter lolu mom jeexna jamono ji guj mom ñepp lay jël ñepp lu taxaw sama kanam ma jël ko sama digënté ak mademoiselle Diouf enda tégante xel la parce que mom dafa jappé ni momu gëna mous warna mëna ñëw dox suma xel té or ko xamul ni guj du ngaaka en tant que capitaine West Info guj mënu nekk ngaaka donc ñëna bëgg dox sama xel té xamul ni au contraire man may dox ci xelam pénitent li tax ma indi la fi yow sa war nga ko xam mi ngi bëgg yag réro ma ak yow ben yoon certes temps yi ñu ngi génn on passe de bon moment pour l'instant bu ñu yaq affaire yi on passe du bon temps xam nga ñu ngi kaf ñu ngi ré laisse le temps faire les choses man mënuma précipiter sama bop si dara nit yi dañoo bëri té wuté peut-être que yow lolu nga tam mais man c'est pas ma façon de faire non xam nga dafa am nit ku nek ak ni la yalla bindé man buma amé luma bëgg mu dëggu ci man man dara duma baré dama koy jëli té pour man dama koy am oui oui c'est ça je sais très clairement ce que j'attends de toi sa wax du bari ji yépp limay yegg mo am doolé non mais sérieux il croit que je suis né de la dernière pluie ce mec vu que peut-être sa xéna li ma xamé bari wul torop xam nga bu ñu andé di nga xam man may kan moy vrai bu jabi oui oui c'est ça et puis bla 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 c'est logique waxuma ni du deug dé d'accord na c'est li nga wax mais encore une fois man dama am sama rythme bop so bëggé am li nga bëgg ci man
tak may baye ma demal sama rythme bop dina melni kuy tarbiyu serigne ba am lima bëgg dina ré ba djéku la ci pogn cin bis bu ma amé lima bëgg di nga régler di nga nek nit man duma mag bu ñuy fowé qu'est-ce qu'il m'ennuie. Tafa man mako def xarit man mako def xarit man mako bëgg Tafa man mako bëgg parce que ku nekk gis na Tafa façon dil yu may tek et puis ak façon war yu may war mais dafa fekk ni man mako japp man mënuma ko bayyi donc voilà mi ngi lolu mais du gaayen quoi du gaayen li ma neex ci sek moy sek dafa cool sek dafa baax xam nga voilà ku bax la day ré day kaf len rek moma nakari ci sek moy sek dafa sop sek manoul wa jamba ci lo nek ci nawri ci kon ko jaag ko kuy dikkel rek la bay merci madame au revoir vous dormez je vous en prie au revoir. Yow légui ni nga ko nara jappé jugé nga ci man légui yaangi sama patron yow ka ngay changer voilà bu japp wacc daanu ci gëna gaw ni bo jëlo sa téléphone ñu waxtaan suba ta yaangi wax bébé yow tamit ala ndé ké go jëlo sa téléphone ñu waxtaan d'accord bisou bonne journée dé bisou ko jappé da nga xam xalé bi da nan nak say say nga sek la mo tax yow mëno man dafa toy nak mol na de kon yow lo gis fi nga wax ci ah duma wax man ka fi lay tok lepp dima fi fek mais bo gisul ko wax mu doy yow ki set la doy bison tek mom bo mu wiss info dal mën na ni fi ko marché bu tass grand lay ba ci bisu gu jabi sek day dugg ci vie privée jambru numu len numu ko nexé te sek man lima gëna jaaxal moy sek ken xamalu ko dara sek fexé na ba ken xamalu ko mom dara té mom xamal na ñëpp donc lool rek moma gëna sauf ci sek guaw sama cadeau gu muju moy di sante rek ha di gërëm di contane fepp fu sénégalais nek ñi ngi koy sante diko gërëm parce que gis nañu ñaan yi gis nañu tout temps ñi ngi lay wo fu nek ci aduna bi di la ñaanal di la encourager donc lolu rek ñun mënuñu len ko fay ndax liggéey ben affaire aussi def ko nit ñi apprécier ko fo génn ci mbéd mi ñu doon dawal auto garé taxaw encourager la ñaanal la donc lolu rek da fay nek mbékté bo xamanteni da fay neex trop ci xol donc ñun mënuñu luddul tout temps di len di gor gorlu pour ñu len di gëna mëna di bégalé di ñaan cinéma Sénégal jëm ca kanam idol ca kanam.